na muhammadin il-makin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin wa radiyallahu an baqiyati salaf wa xudwati alxalaf faxri ddiini walwatan mawlana al-abdi al-xadim ahmad ibni muhammad ibni habibillah. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ñi ngi yëkkati kàddu yoo xam ne kàddu yu ndigal la yoo xam ne mi ngi bàyyi ko ci sëriñ bi di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. muy kàddu yu yëkkati jëme ko ci ganam gi nga xam ne ca dogalu suñu borom moom la yàlla def tey mu jiite réewum Sénégal di président de la République Bassirou Diomaye Faye. kon sëriñ bi nee na mi ngi yëkkati kàddu yu nuyoo ak dalal jàmm ak cant ak ngërëm jëme ko ci yow ak mboolem délégation bi nga àndal bépp te buñ ci tuddee sa soxna yóbbaale ci mboolem ministère yi ndax kenn desut ndax ku gis ni nga ñëwee rek nga xam ne li nga am lépp andi nga ko. loolu nag sëriñ bi yëg na ko bu baax yëg na ko la ko jëkk waaye gën na ko yëgaat kon mi ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal itam am na kàddu yu seere it yu mu wax ne naa la ko wax ndax yàlla suñ boroom moo wax ci alquran ne allahumma malikal mulki tuutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha bi yadikal xayr innaka ala kulli shay'in qadir. yàlla mooy def nguur moo koy jox ku ko neex moo koy jëlee ku ko neex kon nag yàlla def na suñ boroom teg la fi waaye keroog ba mu la gisee rek la yàlla def cofeel gi nga am ci moom itam am ko ci yow di ko seere fa néewut te la ko ci ëppal solo mooy nee na diine ji nga xam ne gis na ko ci yow ba ca desit gis na ne sa yitte jëpp mooy jéem a liggéey réew mi loolu nag yëg na ko bu baax. kon nag nee na la ca desaat nag mooy ni ngeen jëmee seen yitte ci dëkk bi ndax am réew moom ñëpp ko bokk kenn ci digg ba ka gën a fegge ñëpp ci bokk waaye nag xam ngeen cër bi Sëriñ Tuubaa am ci réew mi moom itam xam ngeen ni mu toll ci réew mi. loolu nag sëriñ bi waxtu woon ne day faral di wax ne yàlla balaa fay jëf day fay yéene ba noppi ba nga toogee rek ñëw fi dénku ko sa bopp tam xam ne dëggu na ci yow nee na boobu la ko téyel te fas yéene la uuf jàppale la ba li nga xam ne yaakaar ji nga xam ne réew mi am na ko ci yow yàlla mottali ko ndax yàlla suñ borom moom du juum lu mu def rek moo tax moo xam la tax mu def ko. asa an takrahu shay'an wa huwa xayrun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wa asa an takrahu shay'an wa yaj'al lahu fihi xayran kasiran. kon nag nee na mi ngi lay ñaanal jiite gi nga jiite réew mi te bi ñu fi ñëwee keroog ñëwaat fi tey lépp daje naa ko taw loolu nag kon mel na ne mandarga mu rafet la te borom bis bii bi mu bàyyi koo jeewal di wuy ji gouverneur ca Ndar ci biir yoon wi taxaw naa tawte wa nahnu namsi wal mataru yarasu alina daifan ku dem ci téere yi da nga ko ci gis mbind mi kon loolu mandarga mu rafet la yéen ji nga am ci dëkk bi it xam na ko ndax mboolem ku ministère boo xam ne mi ngi ci sa ron tàmbalee ko ca saf xarit di premier ministre Ousmane Sonko ak mboolem ministère yi nga xam ne ñoo fi ñëw ñëpp bayuma kenn ndax boo lim nañ ko te boo limaatee da ngay juum waaye ñoom ñëpp ñëw nañ fi ku ca ne it def na yéenam def na lam man def la mënut ndax ko xam nguur guy door a tàmbali bu ngeen ko jëfatoo nit du tax ñu mere leen ci du tax ñu sikki leen ci ndax xam nañ fi àdduna tollu waaye nag nit bu amul lu dul lenn nga taxaw ci jàppale ko ci def ci la nga mën ak la nga mënut la ci des loo ci jëfutoon itam dala koy jégal te ñoom ñëpp nag kenn desut ku ci def nga la nga man def nga la nga mënut kon nee na mi ngi lay ñaanal yàlla suñ borom kattanal la dëgëral la na nga xam ne daal kóllëre gi ak cofeel gi
lépp tëyal na ko tëyal na la ko nongul na la ko te dal nam xel ci yow itam nag démb rek waxaat na ko ne samam xel dal na ci moom te sëñ bi moom du waxe bakkan ko xam fi mu toog xam jataay bi mu toogee xam fi mu toll ci diggam ak boroom lépp lu muy wax rek ngir yàlla tax mu di ko wax ndax moom amul lu muy séentu ci kenn amul lu muy bëgg ci kenn kon nag bu yàlla defee suñ borom def mu gis te rek nga am ci moom ak cofeel mu am ci yow ak cofeel loolu tawfeex la jula suñ borom defal kon nag mi ngi lay sant bu baax di la gërëm di la gërëm it ci mboolem yéene ji nga xam ne am nga ko ci réew mi ci mboolem këri diine yi ci biir réew mi waaye mboolem Sénégal yi ci réew mi yëpp ndax moom lam la waxoon rek Sénégal gépp jàpp na ak njabootam lañ foo liggéey ci réew mi rek jàpp ne defal nga ko kon nag nee na yéene ji nga am ci biir dëkk bi xam na ko moo tax du la ci soññu ndax nit bu fekkee sa yitte da ko ñor amul lum na ci soññaat la ca res sax mooy nga xam ne moom taalibe li am mooy ak njaboot gi njaboot gi nag mooy ña ci jiitu mooy ñu yaakaar Sëñ Tuubaa waaye nag te jullit yëpp ak réew mépp seen yaakaar la ndax fii mu toll ñëpp ko yaakaar ku jaaxle ci réew mi ci moom nga ñëw kon nag nee na yërmaane joo gën a am ci nit ñi rek nee na xam na nga xam ne moom nga ko defal te rafet nañ njortu ci ne loolu am na ci sa digg ak ñoom dëkk bi itam lépp loo fi def rek nee na nga xam ne payug Sëriñ Tuubaa moo la cee xaar ndax Sëriñ Tuubaa kenn du ko liggéeyal du ko rëccu ba ca resi nag mooy njabootu Sëriñ Tuubaa gi nga xam ne ñoo topp ci ginnaawam xataayu barab bi moo tax waaye ñoom ñëpp yëg nañ ko waaye ku ci ne la mu wax mooy fu sëriñ bi teew yóbbaale nañ ñun ñëpp genn kàddu la am muy jëmoom waaye nee na mi ngi lay dénkaat njabootu Sëriñ Tuubaa gi di la wax ne nga ubbil say buntu sa digg ak ñoom ñëpp tàmbalee ko ci njabootu boppam gi tàmbalee ko ci ñi nga xam ne seen maam yi Sëriñ Tuubaa da leen defaroon te ñu yaatu ña ci des nag mooy bokk teel bi topp seen ginnaaw lépp loolu lañ defal xamal ne moom nga ko defal kon loolu moom mi ngi la koy dénk di la dénk réew mi yëpp nag te la ci ëpp mooy ndax addiinu nasiha mooy na nga xam ne nga masuuliya bu rëy ndax ku yàlla dénkum réew rek xam na la tax mu def ko allahu ahlamu haysu yaj'alu waaye kon mi ngi lay digal lépp luy boole réew mi ak lépp luy dajale réew mi ba ñi nga xam ne bokkuñu ñoom diine sax ñëpp nekk wenn say ngir jëm ci jàmm ndax nañ xam ne Sénégal toll na foo xam ne xéew fi feeñ jàmm rek mooy li ci jiitu kon nag lépp loo mën ci dajale nit ñi te gis na ne yaa ngi dox jëm ci kon mu ngi la ci soññ nga gën cee góorgóor di la ci ñaan yàlla defal la ci ndam di ko jeexale rek nag ci bis bii nga xam ne moo la tax a jug ndax dox nga lu ma ñaar téeméer kilomètre di màggalu Tuuba màggal gi moom daanaka ñëpp xam nañ li ko waral sëriñ bi fi bàyyi ko ngir liggéeyali rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ngir xeet li bindeef yëpp yëmaloo ko woon ci ñoom ba yàlla def mu tukki ba dellu si waat ànd ak ndam lu rëy bi ñibbisee itam nag ñaari bayt yam njëkk wax benn bi dafa wax ne afawtu anil aadai turran li wa chiman nafaahum li xayri sarmadan lastu atfahum jéggal naa samay noonu yëpp ba ci dolli ko mu ne ij'al rujuhi ila qawmi saadatana wal takfina yowma jamihil xalqi niiraana kon lim doon liggéeyal ko képp ñu ko yaakaar waaye mboolem ko di jullit rek dugalaale na ci biir liggéey boobee nag mooy sant yàlla ndax sant dafa bokk ci jaamu yàlla yi gën a màgg moo tax Iblis ba muy waxanteeg suñ borom bokk na ci la mu ko wax summa la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim waaye wala tajid aktharahum sakirin kon xam na ne sant lu jafe la sant nag ñetti xeet la mooy cantu làmmiñ cantu xol ak cantu jëf cantu làmmiñ mooy la in shakartum la azidannakum cantu xol nag mooy wa ma bikum min ni'matin fa minallah nga xam ne gépp xéewal goo xam yàlla la ko jox cantu jëf nag mooy i'malu aala Daawuda shukran waaye déggale suñ boom teg wa qalilun min ibadiya shakur kon bis bii bis la boo xam ne Serigne Touba dafa wax ne képp koo xam ne sama mbég sa mbéga na ko ci ñëpp santale yàlla moo ko njëkk a defal boppam ba yàlla def bis bi ak si fii tey ba daaw ci xayma
5 millions 800 wax nañ ne dugg na fi buñ ko boole nii ci dëkk bi te at mu jot day yokk kon loolu bis la bu rëy boo xam ne xalaat yi ngeen am ngir jëme ko ci dëkk bi rek mooy tax dëkk bi lu màgg-màgg man ànd ak dëkk bi bu faw kon nag mi ngi lay santaat bu baax di la gërëm di gërëm mboolem nag sa ministère yi bayu ci kenn tàmbale ci premier ministre ni ma ko waxee baa ngi ci ministre de l'intérieur mi nga xam ne moo doon taxaw màggal gi bayuñ kenn di jeexale rek kàddu yi nga xam ne sëriñ bi wax na ma ko jëme ko ci bokk jullit yi ak bokk taal bi ndax màggal gi ñëpp a ñëw léegi mooy ñu xam ne safoor si lay waxal nañ gën a ànd ak dal ak ndànk ndax daaw lépp 20 fukki nit ak nangam faatu nañ ci accident loolu bari na kon nit ñi nañ ànd ak dal te xam ne la xaddis boo waxoon rek fattaqullaha wajmilu fi talab li anna nafsan lan tamuuta xata tastakmila risqaha nee na ragal leen yàlla te rafetal ni ngeen di sàkkoo ndax benn bakkan du faatu lu dul la ko yàlla binduloon ci wërsëgam jot na ca kon na ci ñëpp ànd ak dal ministère bi wax na ko démb ndax ñëpp jaaxle ci accident yu bari yi te accident yi nag dëgg la dogalu suñu waral waaye am na ci dogal yoo xam ne nag sa nit ak doomu aadama ak càggante nit la kon nag sëriñ bi bu soñoon ñëpp ñëw ci màggal gi delluwaat ci jàmm ndax at mu jot accident yi day gën a métti def nañ ci autoroute yëpp waaye gis nañ autoroute yi sax mu ëpp accident kon loolu am na ci loxo ci nit ñi la kon nag ñëpp ànd ak dal ñëw xam ne tuyaaba la ñuy sàkku si ngërëmul yàlla la ñuy sàkku si ndigalu sëriñ Tuubaa la ñuy fas yéene jëfe si kon nag bu soñoon ku ñëw ku ne nga delluwaat ci jàmm àggaat ci jàmm bañ am benn gàllankoor fekkaat fa sa njaboot wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh fii waaw mu ngoog kon gis ngeen ko xalif baa ngi noonu di ñaanal président de la république son excellence monsieur Bassirou Diomaye Faye mu ngi nii di ko ñaanal amin Mbacke ñu ñëpp wax amin xalif baa ngi nii Serigne Mountakha Bassirou Mbacke amin mu ngi ñaanal président ak délégation bi yëpp ci teewaay Cheikh Bass amin mu ngoog sëriñ bi amin yàlla nangu ñaan yëpp ci barke sëriñ bi mu ngoog kon ñaan gaa ngoog président de la république Bassirou Diomaye Faye xalif général des mourides sëriñ Mountakha Bassirou Mbacké ñaanal na ko ñaanal délégation bi yëpp ñaanal ko yéen bi woyof lool ci kawam moom njiitu réew mi président de la république son excellence monsieur Bassirou Diomaye Faye nga xam ne nag wax dëgg yàlla taalibe yëpp kontaan nañ ñëpp ñëw kontaan nañ ci ñëwam bi fii tey ci Touba mu nekk ñëw bu am solo daanaka ñaari ay bés rek bi mu fi jógee mu ñëwaat fi tey ji nga xam ne màggal gi daanaka ay fan rek yu néew moom moo ci des ñu yegg ca nag mu ñëwoon fii jël si ñaan gi nga xam ne moom la ko sëriñ bi rek ñaanal ak délégation bi yëpp di wax ne rek lépp li nga xam ne kon sëriñ Mountakha Bassirou Mbacké ñaan na ko sunu borom def ko ay tawféex yu bëree bëri ak ay ngëneel def ko ci Sénégal gi yëpp def ko ci réewum Sénégal gi yëpp ba li nga xam ne moom moo di koom-koom gi ak naataange yokku ci réew mi ba ñëpp am